بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من أجل قرباه فحقق الحق والحق حقه ولا يحق كحقه صلى الله عليه وسلم. mbokk yi xam ne Asrar TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di amaat contentement bu baax di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy seenu xam ne Asrar TV di chaîne boo xamante ni nga faral di wax rek mayuñ jën dañuy jàngale nan lañuy neppee jën ndax li ñuy faral di wax rek nit koo xamante ni saay bu ñëwee di la ñaan jën nga di ko may bu ñëwee nga di ko may bu yàggee nga sonn moom tamit mu sonn waaye bu fekkee ku ci nekk bëgg ngaa noppaliku da nga koy jàngal nan la ñuy neppee jën loolu moo waral nag chaîne bi nga xam ne mooy seenu xam ne Asrar xam-xam yoo xamante ni da nga doon dox fii ba mel ni Saloum dox ba fii ba mel ni Casamance dox fii ba mel ni Fuuta duñ ne doo ko amee noonu waaye comme ni la ko xam ne Asrar di la ko tojee ba mu ne tasaar nga di ci am xam-xam ñu lay génne istixraaj yi di la génne njëriñ yi doo ko amee noonu ndax xam-xam moom li ñuy faral di wax rek ñaq la mbaa ñuqi la rek waaw léeg-léeg moom xam-xam bu wér moom boo ko bëggee da nga yëkkati xaalis yu waxtaan jox ko wala nga fanaan ci góor yàlla wala nga dox dëkk ak dëkk ngir fas yéene ko am ndax li ñuy faral di wax rek léegi-léegi la xam-xam tasaaroo ba nit ñi di ko paasante ku ci nekk di ci am waaye xam-xam doonoon na loo xamante nii mag ñi dëgg dañ ko doon nëbb sax mboolem xaat bi ngeen gis nit ñi di ko jàngale ci YouTube bi wala nit ñi di ko joxe mag ñi dañ ko doon nëbb léeg-léeg da nga nekk ci daara ba wàccee kaabil ba wàccee téer yëpp waaye duñ la ko jàngal liñ lay jàngal mooy ni ñuy fajee bopp bi metteeg mocc ak yooyu la lay jàngal waaye yenn xeetu xam-xam yi nga xam dafa xóot yu mel ni wàllu ilmul xaatim ak ilmul nujum yooyu duñ la ko jàngal waaye dañuy faral di wax naan nit moom booy dox da ngay dox ni sa jamono di doxee waaw da ngay dox ni sa jamono di doxee moo waral nag xam ne Asrar TV nag yow mi nga xam ne da nga waroon paas dem ba Saloum yow mi nga xam ne da nga doon fay sa xaay dem ci sëriñ ngir mu xamal la nga fay ko mu liggéeyee la donte loolu baax na sax ndax ijaaba yi bokkuñu ki nga xamante ni dafa jàng ab liggéey ba mun ko bokkatoo koo xamante ni nii da koy doog a def waaw sëriñ nag am métier la boo xamante ni métier bu noble la waaw moo waral nag seen bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar li ma leen wax léegi nii rek da nga doon paas sa xaalis wala nga fay sa xaalis ba léegi sa nit ñi ngi koy def dem fii ba mel ni Saloum dem fii ba mel ni Fuuta dem ba fii ba mel ni Casamance ngir sàkku ja xam-xam yow na nga xam da ngaa toog sa kër defoo dara abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy xam ne Asrar ñi di la jàngal mboolem xeetu xam-xam boo xamante nii mënoon ngaa dox sa dàlli weñ sonn ca lool te doo ko amee noonu waaw kon yéen ñi nga xamante ni yéenay abonné di lay wéy di abonné yéen ñi nga xam ne yéenay partage vidéo di wéy di partage vidéo yi te nga xam ne chaîne bi nga xam ne mooy chaîne xam ne Asrar TV fi mu jëm ak yéen du fii dinañ génnee xam-xam yi nga xamante ni moom moo nekk ci taatu gaal yi waaye ñi nga xamante ni ñooy partage vidéo yi ñu ngi leen jaajëfal ñi nga xamante abonné gu nañu wéy di abonné tey partage vidéo yi waaw yéen ñi nga xamante ni yéen seetaan vidéo yi dee leen like vidéo yi moo waral na chaîne bi di gën di am doole li ñuy faral di wax rek chaîne bi bëgg nañ képp koo xamante ni nit nga rek waxuma la ab jullit waxuma la chrétien waxuma la njaago képp koo xamante ni daal yaa ngi koy bàyyi xel li ngay jëriñoo xam naa incha allahu dinañ commencé ñëw ci xam-xam yu ñuul yi xam-xamu tettal yi incha allahu waaw ndax ñu bëri dañ ñu koy wax am na ñoo xam ne mënuñoo bind am na ñoo xam ne mënuñoo maas waaye dinañ leen bàyyi xel bu baax baax ci quelques secrets yoo xamante ni incha allahu ci xam-xam bu ñuul lay doon wala ci xam-xamu tettal lay doon bu soobee yàlla kon tey nag gannaaw bañ jaajëfalee ñi nga xam ne ñooy abonné tey partage vidéo yi ñi nga xam ne ñoo ñu woo ci wàllu examen yi tamit incha allah dinañ ci ñëw ci wàllu bac am nañ ci ay secrets yoo xamante ni incha allahu dañ koy def ci boppam tan takk ko yooyu ay secrets yoo xam ne dañ ciy garanti nit bu soobee yàlla waaw ñi nga xamante ni ñooñu doon woo daaw secret yi ñu leen jox tamit incha allahu bañ ci ñoom tam ñi ñu si woo dañu ci félicité tamit ñu ngi leen ñuy jaajëfal képp koo xam te da nga bëgg am bac incha allahu boo ñu contacté bu doonee yàlla def na ñun ñoo la war a ñaanal bu soob yàlla incha allahu bac moom bu soob yàlla da nga ko am boo bokkul ca fekk premier da nga bokk ca ñañuy woo incha allahu daal loolu moom ñëpp xamee nañ ñu ko moom incha allah ci wàllu bac waaw ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu embauché leen tamit ñi nga xam ne dañoo nekk ci ab bërëb bi di leen xeex wala ñi nga xam ne dañoo nekk ci tubaab yi ñu di leen xeex yooyu yëpp boo leen contacté ci numéro yi bu soobee yàlla dinañ leen ci li saxaar defal leen ci ay mbir yoo xamante ni dañ leen sopp kon tey nag dañoo ñëw yi indi leen li nga xamante ni moom mooy tas kër yi li nga xamante ni dama li may faral di wax rek yow sëriñ bi boo toogee sa néeg wala nga toog sa kër 99 personnes yi wala 100 personnes bu ñëwee liñ leen laaj mooy ci wàllu jubóole waaw ndax léegi dëddale yi dafa bëri xam naa sax incha allah du yàgg tuuti dinañ jàngale ci xobu paftan ak xobu doobaal yi nan lañ ci génnee ñaar ñoo xam dañ leen dëddale ba kenn mënatu ñoo gisee dinañ ko jàngale waaye nag boo toogee yow mi nga xam sëriñ bi da ngay ñaanlu 100 personnes yi bu ñëwee 99 yëpp wala 95 yëpp li ñuy wax mooy wàllum jubóole ak wàllum noob waaye na ngeen xam ne nag noob nag du noonu ndax nit ñi léegi bàyyeetuñ seen bopp waaw léeg-léeg nit ñi wool ne damaa bëgg a takk soxna wala damaa bëgg a takk jigéen léegi nit ñi ku ci nekk yaa ngi dugg ci sa bopp moo waral loolu
waaw nekkul nag n'importe quel nit la ñuy nopp wala n'importe quel nit la ñuy jàpp da ngeen ko bàyyi xel baax nit ki nag balaa nga koo jàpp wala balaa nga koo nopp war nga xool ay mbiram génnee sarax bi nga xam ne moom la rawxaan bi di laaj waaw parce que dafa am ñoo xam ne seen rawxaan guro la leen laaj am ñoo xam seen rawxaan xar la leen laaj am ñoo xam seen rawxaan bëy am na ñoo xam seen rawxaan bëy bu ñuul am ñoo xam seen rawxaan ginaar bu xonk am ñoo xam bu ñuul am ñoo xam ne xorom am ñoo xam perkaal nit ki nag tant que xamoo biddéew xamoo saraxam yooyu mënoo koo jàpp defal ko dara mu sotti du jàpp waaw bu fekkee nit ki ne dafa am gàllaaj nga not ko ba son mënoo jàpp am na ay tottal yoo xamante ñu ci mel ni diwlin wala nga jël turam bind ko am noo ko def incha allah gàllaajam lay toj ci saasi waaye yooyu dafa doon ñoo xamante nii kenn du ko jàng di ci yitti moo tax waaw boo leen ni nopp nit nag fexe leen ba xam rawxaan ba lam laaj ngeen saraxa ko doon na gën a koo yombal incha allah lii nag ab noob la boo xamante diggante jëkkër ak jabar la wala diggante ñaar ñoo xam dañoo bëggante bañ kenn dëddale leen ñoom ñaar wala seen cofeel yokk muy Basiru moo nekk nii yow mi nga xamante ni yow góor gi yaa bëgg a nopp ku jigéen wala ku jigéen yaa bëgg a nopp ku góor gi wala ku jëkkër ji wala ku jabar ji moo bëgg a nopp moroom ku ci nekk nag bu fekkee jigéen gi moo bëgg a nopp nit ki jëkkëram day bind fii Modou Fall exemple bu fekkee Modou Fall mu ngi bàyyi xel tamit ñu ngi tub day bind fii Modou Fall tegee ko nële bind fii turam waaw ku jigéen ki day bind fii turam bind fii turu jëkkëram jël turam bii ni xoj ko ci ndox jox ko jëkkër ji mu naan waaw day jël turam bii day jël turam jox ko jëkkër ji mu naan moom mu jël turu jëkkër ji naan ko maanaam bu fekkee Fatou moo doon nopp ki nga xamante ni moom mooy Modou di jëkkëram Fatou day bind fii Modou Fall bind fii Fatou Touré jël Fatou Touré bii ni xooj ko ci ndox bii muy Basiru bii xooj ko ci ndox jox ko jëkkër ji mu naan moom mu jël bi nga xamante ni moom mooy Modou Fall bi naan ko képp koo xamante ni def nga ni nopp bu ñu naan na dafa doon loo xamante nii dañ koy bëgg di jàngale waaye dafa xaw a kéemtaane ndax am na nopp yoo xamante da ngay raxas sa tànk ay yoo xam ne da nga koy raxasee ko sa tànk wala yi nga raxasee ko sa awra jox ko jigéen wala ku góor mu naan yooyu dafa doon loo xam ne dafa xaw a dangereux moo tax ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax kon tey nopp boobu lañ leen fexe woon indi muy nopp boo xam ne nopp bu yomb la gannaaw bëgg a bindee kun allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim fa yakun nga ñëw bind lii dugal fii sa tur ba dugal fii sa tur xool ko jox ko sa jëkkër mu naan yow nga bind fii turam naan ko incha allah ku ci nekk rek da ngay naan sa turu morom incha allah boo nga defee yàlla dina leen def ngeen jubóo te kenn du mën a dëddale seen mbir wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.